Hey, I'm a hefty. Lip, lip, lip. Walaikum. Wow. I'm a jil time undau bo hamne. Dama watan at semua hari ti at mambo ki gamieli. Pour ñun tam ñu mëna am sen opinion. Wow, assalamu alaykum. Ngeen ñu adina di nuyu mbokay am bi jamay yi di nuyu sumay dekando suma juduwale ci afday ñu tok tay suma kër afday fima juduwo fima yaro fima magge fima amé dom juré fi dom ligéyé fi pentof bi muy afday ma xam fi lol magge fi lo li passé amna luma ci jotta xam lima féké fé dundana ko bétay fi ñu tok fi tay hégan adresse yi demon na 4041 way RAF bi ñëwé dañ ko jël touré ko KG5 taskeri wé demon na bala ñoo def capet bi sax foundation yi kër yi fi nékkon dooro na di feñ mu nékkon suñ titar abdaye nékk suñ hadianu kay afday nek ak lo xamne moy banxasi rewmi yalla daf ñu may sax bi nga xamne ñetti president ni gambie yep ñep afday lañ joggé sa daawda wellington yaya jame bokul adama baro liman ñi koñ yi teglanante ñun non la gambie sen president ni ñuy kon gatché ngalama afday sanni wut bopam afday teral na bopam ba ñi opposé réew mi sax ñi graduate ak permanent secretary ak directeur yépp afday high school afday yalla mayon nañu jamono nak di dem di dem di dem ba tay so xolé afday sa yaram bi daw lan moko isi waaw ku ciapté taxu way dañ warona jël suñ kër mam yi fañ amé ciosan muy kër ciosan ñu samako ku mënu ta sama sa judu do sama judu jambour fa nga taxu du sa bop ñun wa banjul la lay wax dañ xajaan be buñ démé europe da nga wa bu nga nek wa banjul fo joggé banjul la joggé way nak wa afday dega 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 deñ ji deñ am luñ japp fi ci réew mi té ta suñ pag bi suñ wayé sa ñu né port autorité ko waxtané ci lima gëna naari yow ciopati nga wil ba fos waxatuñ la dara ñopati nga zipra waxuñ la dara tel bokul legi yaangi cotit nga ne di nga jalla cotit ñoo dugga ci pack bi señ bi fi xalé yeb bi foyé lolu dina doy war ñu namu ñu ñoo saga suñ bopa fele nga ne la ruha ba nga ne le kamang ci bir port bi ci bir pack bi nga ne da nga sampat kama bi te kama bi li nga ni re moy nga jé ko rénover so ko rénover té def bunta bi ci bir football kay lo sampé kama bu es moy lan sen kickback ci lé kickback lañ wara génné gambia kickback fek mu ngi gambia dara du fi djub dara du dem té xalé yu ndaw yaangi ni ñu ngi ñu fi football aga tay su fekkone defo nañ ko bu yaga daan bay di pick friends ak ki domi bu ki la ki freni diw la ki lelele ki lengi walidan ki hox kana mom walidan kana mom hox kana mom real mo taxone football delu ganaw way cetal tay nga ci ngalama ñom la yangi ni amul luñ footballut fi amul ndam guñ fi defut way mu ngi melni ñom musu ñoo football mu ngi melni ñom musu fe def dara ku hol lay mi nako park bi fi KG5 dine park bi hamé nako dine park bi hamé na lay mom ak imoromam tay waron nañ leena deg ay italie ay spain ak ay yoyu senegal lañu oppa fayda xalé yi def ndam ci football dañ la jël outal la contracts lolou lañu wax judu bu baax judu ci rew fi moy 8 steps amon na jamono police du ek fi police du ñow fi neeku ne dañu do police de waye dañ amon suñ freedom nga tok afday ne ma nga fan ma nga te ko pavilion ba defu lo fi dara so dege ñom jaga pox ñom abbas temsa ñom henga
dessan ak suñu mag yi ñom ñom dadi joj ñom joon bëggoj abdayango nga ñew am ñom amata abdayango be ci ñun be romba be ñew wacce ci xalé yi waye tétal tay bu tikeri kenn mënu fe wax do gesto fi trok ya yépp ñu taxaw ci bu tikeri té port bi ñu war ko yoké ci geej gi diko yoké ci dëkk bi lolou tam du benen saga fi la USC nekkon fi la ñepp jangé métier fi WD yangi ni fi la ñepp jangé métier road maintenance dëkk bi du daan am pax té pa yoy demu université demu college dara lañ demone mëna yobu réew mi wa ñi dem université jangé nak ba ñew di jaay nit ñi intelligent suxal réew mi lolou pour la ñun suñ doom yi dañoo wara maga fi ci réew mi so gisé bag wé am moy xalé yi né dara néwu fi ñu nga outil té réew mi amna dara nañ ko jër pour ñu partager ko man dama dé woné tay gis na youth man bo xamné sa tié na caméra dima sout ma xalaat ñom Malick Seka ñom Padour Ndiaye papi ñom ki pa Ndiaye Trossbank Ndiaye Taru ma nga dara gis sa youth man tié caméra fi ci réew mi ma content fi motax mu ne ma sa mané ko bo bugué ma waxtana yo be ngeen parce que ñu mel ni ñi dañoo wara encore sen programme ci setal groupe bi groupe bi wa Abdai lu bon amna luñ fa dundal legui ñu isi ay pictures yu yaga ñom biran lo ak ñeneen ñi ñep nañ dimbalé ndawi banjul bo si ñew di liggéey ci ports ak yépp dañoo romba suñ xalé yi di romba suñ kër yi té jaadu wut picci geej bori geej picci geej bori geej do dem ba digi séré ku da ngay fa féka dor dor yépp nga fi moto yi bu ñoo romba ñun lañoo saharal moto yi ñoo romba suñ buntu kër yi lañoo tok kenn du mëna noki waye so démé outil liggéey ñu na la liggéey amul liggéey yépp wa combo lañ ko jox ba paré nga jaala note ba pour lan ana rew miñ xamone ana rew miñ xamone ana rew miñ yakarone wa banjul ba banjul ken nekatu fi wa banjul ken dekatu fi te banjul rew la gambia suñ rew la su pay gos way nañ ko gambia suñ rew sopa nañ la ndax ci yow lañ judo gambia suñ rew sopa nañ la ndax te ya fi genn su pay gos sako waxone so ñun amon nañ passeport bo xamné foko tacc ci adina si duñ la laaj visa man bima jëna gambia laajuñ ma visa dama ko xam pass la am rek duga europe waye legi fo dem ñu naan passeport bu red bo mu nonu foko tajjal ñu naan you are welcome cieñ nañ ko be cieñ ko green ken xamatut ban lañ ko cieñat ñun xamuñ ma ci ñun xamuñ ci lan lañ neeka liggey amatut bir banjul soy outil liggey legi sumay fita sax soko out legi da nga jala brique soy out spare part da nga jala brique bi amut ben gambien bo xamné empower nañ la pour youth man yi le lay amé fi ben sport shop kenen amé fi place pour spare parts to demé Sénégal yoy xalé yu ndaw ya ngay dem Italy té do demé Europe wa banjul yang fa mun na ñoo welcome dimbalé ñu banjul nañ len japanté na suñ mam ya japanté won suñ mam yi dañ japanté won di welcome nit ñi ñi di welcome ñep di joxé añ di joxé rër di joxé ndéwo kër musu fay hif way légui rëri goudi la ñep di outil rër goudi ko wa rek mu naan la jaay ma mburo mayonnaise jaay ma mburo li mburo lele té kër yëp dañ daan toga rër suñ togé be kër yëp mënu ñoo toga rër ñu laaj suñ bopa lan mo xew ñu suñ yaay dañ mino di toga reer be suñ papa yi dé suñ yaay dañoo toga reer be suma yaay dé suñ kër dañoo toga reer man suñ togu reer ma laaj suma bopp na warna fi dëkk bon ma taxu dem dëkk Bissau jaru fu ma nekk Gambia sa dawda liggéey na réew mi yaaya jamme liggéey na réew mi Adama Barrow liggéey na réew mi ñi jappalé ñooñu ñoy yaa réew mi nañ leen waxante dëgga président bi suñ né président bi yaa réew mi bon président bi amul ministres
président bi dafa am ministers, minister of work, minister of finance, minister of trade. Ñoo ñoy hé suba dem diko advice. Président bi wori wut demut port, demut tourisme, demut fen dafa tok ñuy ko advice. Nañ leen am nit ñu ñor ñuy liggéey ba paré sport bi. So leen démé gis matar ba lamo def ci sport Sénégal. Xalé yu ndaw yi yeb ñu ku ci nekk ci sport ñu la sponsor. Way Gambia mën nañ lolu way xana bena Ousseynou Ndiaye rek fa nekkon kagn lañu am 1000 Ousseynou Ndiaye kagn lañu am 2000 Fisco xana ñooñ rek ñaan ñooñ rek fa nekkon pour sport dañ dimbalé ñep té fi ñi fi nekk right now dañ leen dimbalé ñom itam nañ ut ñuñ dimbalé fi kenn amu fi dara kuñ dimbalé mo fi nekk man lolu la gom kuñ dimbalé mo fi nekk ayo ngabe ñamande lima wa fi ñun suñ waatan school dañu dem endu ji ci mbari kapenta yi o nga mbari ci fita yi o ci weldamani yaang ma fekk ma nga tayal ci kër ga legi di lo ni ma tilimi dama door yeb enu cement be yeb boka ak suma age yeb dama boka biko dañ ma yaron demba pour ma nek goor te wa afday xamna le ñu am jom lañ way nak dañ leen ragal lo god rewi politique suñ la tiyé dem yobou la mail tout ken dou la jël ci sa yaay sa papa struggle be nga gena so amoul yaay papa nak bon ya fa dé naka la dang fa tok tan baangi ni joxé né yépp tan bi joxé né yépp dara dé sa tu fa dé so waxé ñu nan la ay wetland fa écotourisme ak yoy ana loi bi protect lolu def nañ ko ci ron table pour lan lu dañ ñu jël kayit réew mi yépp duggal ci ron table réew mi dafa am lu ko protect drainage yaangi ni hadim sa tray na ci drainage yi last year amuñ yo ndox ma ngi doon daw ko defé city council bi ñu empower len ñu outal len halis de fi bambara yi every samedi dimanche dañ da balé pay banjul yépp kenn gisatul lolu pax do ko dépa soko dépé souci nekk ci bir pax mi du mëna move lolo taxone ñu am pompe mbeda mo taxone ñu am pompe mbeda yi mo dan tax ndox mi float den nga gis muy daw because banjul dafa am di high stream and the low stream fi ndox mi di joge ak famo ndox yépp fi lañ dan terci angul ci cotine pictine grand street albion rankin yépp mujjé ji pa machine suñ tiaxane geeg gi moy wonali yépp ñun ak président bi yépp gëna gambia do amati park do amati dara fi mekk ak geey port sangini di jël dekk bi té port ba nga nélé su high tide amé dañoo float container yi dañoo taaj ci souf empty container taaj full wani ci kaw fala doon liggéey man duma fen ñom xam nañ sax duma len day fenal mënuma fenal ken fi reality mo fi mëna am munu fe am ñu bayyi wax man kuma invite wax degalay wax duma saboter ken banjul ñepp suma mbokalé waye tay suma raka su togon fofu mané ko li nga def correct ñom xam nañ ma man ba ma nek port ci lola do dunda légui fi meka jogé nañ ci ron bar mi fi ñu 8 steps ci pavilion bi nga amé bir pavilion bo fofu lañ da wax five corners fa la ñepp mune football ak la mo ndaw yépp moy won five corners Uncle James fala study le ñu bari ñepp dem high school tay fi moy fiñ dan tennisé imam Bay Niass ci Atlanta fi lañu jàngalé yépp fi ñun ñepp dañ da def ay jom di def tennis fi di def lepp mu nekk nak lu baaxa fi ku nekk jaarna fi ñom dem ci Yalla biiri ñom Alhaji Sar ñom Gaba dessa ak suñ half back bi Ram ñoo poci sar ñoo meles ñepp jaar nañ fi mu nekk fi fu nekk fo xamne historical place la façon yi waru ñoo dé ken waru ko ray afday dafa nekk lo xamne dinañ jog nak te suñ joggé dañoo wax te suñ waxé bu ni ñun dinañ wax be jeñ ñun président bu tok suñ président la président bu tok suñ président la président Republic of the Gambia la way ku nek amna fo fété
même ci football bi sax ay real walidan dañ am non la opposition partis amé ki nek Adama Baro kele nek Ousseynou Dabo kele nek kele way taxul ñu wara nono bañu la ngi ni amina Sierra Leone High Commission ba Tahi Mor Diop bi you know immigration ak yoyu li moy bañul PWD Gambia Port Authority ngok ni fi lañu taj container yi legi Muslim High School ngok fi la ñepp jaar ñom Idi Diop ñom Wakambay ñom UE ñepp Keba Mbay ñepp fi lañu jaar mu nekkalu reuy ci dekk bi Abdaye ngok USC guy gele nga na gis keur kel Alhaji Moussa Ndiaye fofoy USC ñoo be ci bopi koñ bi fi nga na gis tank yi nele fofoy Chara Rams wa fofu moy wa fi USC ci boram nga am wa fi meta wa after wa fi meta nga ñew bo ñewé be cotine bo talalé nga am Moussanté fa la ñepp daan dajé fa la ñom crew boy nékkon ñom crew boy ñom Modou Kool lesan agé ñom paka koro pa amu lesan bañu la ngi ni ah yaram dawna tay pa yoy nonu sen domi sa mëna tu ñoo dekk fi ah ñom Omar Gumbo ko amé ke ñim jangal mé ci ñeppangi fi ni ñom Captain Sala fi leen joggé ñom pa ci amu tranga guñ defut ports ah les ports ñom Ousmane Diallo sa gaal su am problème fiber ñom lañ ko fi ñëk train ñom ñepp ñu ngey dunda Ousmane dara jotuko mu ngi fi wa fi ndiagom fi demut fen mariña nga fele slipway ba ngey dunda way deng wara dékkali li fi nekkon di jangal xalé yi métier xalé yi jangal nañ am nañ éducation am nañ yépp buñ faté fiñ joggé bala ñoo dem fu sori nañ faté lako fañ joggé dafa important dafa melni rek ñi out ci voting card dañu out voting card yi bañul saut pour sanil ele kuñ xam bañul saut ñëlé bu sanil ku nekk sukut ak kélé sanil ku nekk bir kama su ko defé mu nekk élection bo xamné dafa dem yépp ci jama nañ la lu nekk ci jama Gambia jama lañ xamone ñu am jama buga jama suma ñun xamuy won dara lu mom na neex rek fi lañ dan suma mas gi nak wa legi nak gay dima doona dala nan ma ya radio nawetan yoy way fi lañ dan door ak ñom ciata wada mami maj mamaj gi wa keji 5 mu neex be wa maneko mu neex be bilay wallahi talay ha li dafa neex tok rek di wax sa ciosan judo fi magé fi yaro fi maneko ah wa ci post bi lañ fo post bi lañ fu falé won penalty wa manele na maj bi rek pos baangi ni wa am nga tay magna mangé moy nit ñaa mangé fatélé mëna fatélé ko ci park bi wa duma fi dé duga sétal signboard yi fi nekk yépp ay advertisement yu dul jé butut lañ fi defut dara su féké dañ ko joxé yi ñoño ko def ci sen pos yi defuñ fi tous sétal park bi nim rapé sétal capet ci sétal li drainage baangi ni di feñ anak li xolé ko na ko na flag ci fiñ ko sampa sax budé ko na capet ya lalé ku neñ bekañ rew mo amé dañ ko sétan rek ñu né kenn du wax ana bon suñ doomi suñ ñu park suñ bagage yi man dé ma ngi kël suma papa dé wa kenn du tax ma daw kenn mënu ta tax ma daw fi lay déka sétal sel compagnie ngi ni yaga nañ fi di jay essence xet gi di bëgg réy nit ñi ah pollution bobu non environnemental hazard musu ñoo compenser wa Abdaye ñu bari amé nañ ci asma ku dem sa amna yo xamé mo leen ray té ñu isil ñu fori ha té ñu isil ñu fori li dafa ray yépp ñun lañ ko réen foriñ bi mënon nañ ko yobu Joswan ba gënaaw Joswan ba gënaaw Bir Kama mu ngi ni ñaan ñi ñepp ak ñu séxa ha particule si nga amé mu ngi ñew ñu ko noki su doon yeneen dikay sa compensation every year dafa ñew pour luñu fajuje do ci am min bu ñuul ha yeb ñu dunda ni rek scanning machine ba nga ne le port ñaata radios la produce muy duga ci community bi ñaata radios mu ñepp fi ñun ñepp mu nañu am cancer ha te ñu ngi ni diko gis ñu fa def scan ha li yeb ñun la ni setan rek bekañ nañ leen jog woné ne dëkk bi ñoko mom xexu ñoo kenn
waye suñ axa ak suñ yelef neñu ko bayil té neñu ko jox réew ma ngé dox lutax mu wara dox na xalé yi neñ jox xalé yi nga xamné wacce nañ school ñu jox leen liggéey xalé yi dem nañ am nañ xam xam do joggé wan gambie hay ya fi oppa xam xam waye légui do joggé gambie hay do dara bokulo do tous do fi tous sa pa fay school fees be jéxal ñuy la def comme dambia di la damé yow do musa damé han djidou fi be maga legui nigeria sa ñoy nek ak amé pos ci gëna mag té sen papa yi fay reet fay dara fi ci dëkk bi han ñi nga amé sen baye fay reet ci réew mi han réew mi nañ ko sétadé minister of works jogal minister of economy planning jogal minister of trade nit ñi mëna tuño añ be paré bolé ci rër bagage yi sér nañ yi ñom USA fi nekkon tubab yi ñoo warona gëna soxor waye tubab ye gënona oyof xol ba nit ku ñul amé business yi réew ci lañ door di soxor han semaine dem na fi be fo xonde dalasi ministre bi né wañi leen ko kèn daf ko wañi wa banjul xana moy do leen sampati parce que factory semaine amut banjul dang ko wara jëne ji combo saku 400 transport be ba nga aksi ñiko eno ka ñiko wacce be saku 15 dalasi so jëne 1000 bucks pour isiko banjul na lolou ding ko mëna afford mënu ta possible yeb banjul lañu xex han nañ bay di xex banjul fi la lepp neka te lepp fi la doré british so gisé ñu fonkon banjul banjul moy moy reen bi gëna sax ma nga fatelle ko gor gui alhaji babu samba ba mo wa po gay port bi ne bayilem bunti marign bi gëna tejj fi la banjul di noké mu ngok bañ ko tejé lañ am problème dé bañ ko tejé té lañ am problème ana printing tejuñ fi printing han nan la ay daño privatise ñane la né ko PWD yépp dañ ko privatise cedo réew mi melni keek buñu harñar pour lan fuñ jëm dëkk bi tok rek di nopi ah di melni ay mouma mumu yo xamné kèn xamut nax mu neñu wax mu ñu wax da pa yow mumu ba nga wax ku tex moy ñun ñoñu tey ñi mumu yi wax ñu na ñi lu ñu wax ni fekk ak seen gemé ñi lañu sét moy réew mi lu yi di wax tehi wa ñun ñoy tey lu yi di wax ñun content na torop content na te xamane ci gata rek dinañ ñew ak yenen fem dinañ leen isil wa fi ndiago dinañ leen isil ngaña dinañ leen isil pa machine ndeng sa dina leen won ndeng fu ndeng neka dina leen won ndeng donc xom nak duñ ko mëna out parce que dafa goudi donc xom goudi lañ ko da outi da paré woné fan lañ da oyé mam mami kanku jéri so dégé ñu né kanku jéri yoon bi so démé ci internet bi kanku jéri lañ fa binda fofu lañ da oyé mami kanku jéri né suñ mag ñi ñëpp fi lañ daan tok ñom bay tam ñom tam fi samba ñom suma mag yi yal nako yalla yéré ñom joxo ak ñëpp di protect fi ñun ñëmé wuñ wona tour ci kanami ñu way léji xalé yi wam wala tour sa way bo moy tour ñu pass ma join ha dañ amone respect bi ko mag ñe daan control outside bi pay control keri halal ñemew ta wax ma koto abal ma layta legi da nga dega oncle abal ma layta o oncle yi di tok di rap ak sen setier sen jarmati lolu amuton ci deka bi mag ña pang ca mag ña halé ca halé ya bu ne ya tok ker waaw sa yaay bu la yone da dafa yakamti pour nga duggu ci wat ci ker gi waxtu study bu joté ngeen study fi ñom idi job ñoo fi study di study goudi Muslim High School ñom Idi Diop waaw ak ñom Ibrahima Cissé ñom ñoo daan anda ak ñom Waka Mbay waaw definitely affaire bi neexna xama nak dinañ ko dog nak dem be benen yoon inshallah jere ngeen def mbokay yi li nak moy Gambia suñuy rew Banjul di suñuy gox jere ngeen salum salum